asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi laaj lu jëm ci tamxarit ñaan gi moo nekk nii yaa ngi koy def gannaaw boo jullee rakka yooyu nga xam ne danañ koy naafila te mu doon ñeenti rakka ñeenti rakka yooyu nag dafay doon rakka bu ci nekk danga ciy jàng fatiha benn yoon jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom moom ngay def ci ñeenti rakka yi. soo paree nga jàng ñaan gi bismillahi rahmani rahim hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasiru danga koy wax juróom-ñaar fukki yoon maanaam 70 fois hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru. soo paree nga jàng ñaan gi subhanallahi mil'a mizani wa muntahal ilmi wa mablaghar rida wa zinatal arsi la malja'a wala manja minallahi ila ilayhi subhanallahi adada shafi'i wal watri wa adada kalimati lahi tamati kulliha as'aluka salamata birahmatika ya arhamar rahimina wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azimi wa huwa hasbiya wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasiru wa sallallahu ala sayyidina muhammadin khairu khalqihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. ñaan gi nag juróom-ñaari yoon nga koy wax. mbokk yi ñaan gi li ci nekk ci tiyaaba ak xéewal ak mbaax ak yokkute ak mucc ci biir at mi ci ndog ak musiba ak balaa kenn xamul nu mu toll. liñ ci digal bëree bëri la. nit mën na ko defee ci jàkka, mën nañ ko defee ci jumaa, mën nañ ko defee ci mbedd, mën nañ ko defee ci kër, mën nañ ko defee ci biir néeg. nit mën na ko def ci mbooloo, nit mën na ko defit moom kenn. soo noppee nga jàng qul huwallahu ahad ba mu jeex nga def ko junne yoon. bëgg nañ ci tamit ci bésub tamxarit koo xam ne sii nii dafa seeti ku feebar walla nga seeti borom xam-xam walla nga jokk mbokk walla nga tus ngelu walla nga dagg say we saraxe sangu farata tamit nga suural tamit sa njaboot. yooyu yëpp bëgg nañ ko ci bésub tamxarit. boo ko xoolee dafay doon 12 moom moo nekk jàng qul huwallahu ahad junne yoon. nga dagg say we mooy nga leewee ko, nga suural sa njaboot, nga saraxe, raay bopp jirim, tusngalu, seeti ku wopp, ziyaare aji xam, jokk bokk. waaye tamit julli ñeenti rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom. bu ko defee nga jàng ñaan gi. yii bëgg nañ ko mbokk yi ci bésu tamxarit. bés la boo xam ne li ci nekk ci ngëneel kenn mënu ko lim. waaye ñu ngi nuyu di ziyaare di baalu àq tey baal tey ñaanal mbooleem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo bokk lislaam gi ci at mu bees mii ñu dugg. di leen ci ndokkeel tamit bu baax a baax incha allahu taala ñu fekkee ko at yu bëree bëri ngeen yàgg ànd ak Oustaz Mouhamed Lamine Sène ak Nourul Huda TV ak groupe bi ñu àndal yëpp bokk liggéey bi di waa nekkal sëriñ bi. loola noona doon njëriñ, doon mbaax, doon xéewal, doon tawféex
ñaanal nañ ko ñëpp bàyyiwuñ kenn murit tijaan xaadir laayeen chrétien képp kuy doomu réew mi képp ku nekk ci àdduna ñaanal nañ la jàmm te yéene nañ la jàmm te ñaan borom subhanahu wa taala mu tuur ci àdduna bi xéewal yàlla bu fi corona ak bokkam delsi yàlla bu mel ni lu mel ni moom buñ ko gisati dara lu ñuy ragal lu ñuy tiital yàlla buñ ko gis bu ko suñu njaboot gis lépp lu ñuy musal yàlla nañ ci yàlla xiir te yàlla nañ ci nekk yàlla na yàlla féq wërsëg yi yokk ko ba mu bëri lool feesal poos yi ñi seen kër fees yàlla na leen yàlla teggil natt boobu nawet bi it yàlla na ci yàlla def barke wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh bu kenn sàggane bés bi des na woor ci jëmmi bés bi ba ci suba ga it des na ci woor ndax tiyaaba ju bëree bëri la te sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci ay waxi wax bañ ko nettalee xissa ba te diggante Muusa ak ay ñoñam jërë ngeen jëf